بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله مجوب غير بس بمصف بس بيو ويبقيخ موي مقل الطوبة بسم الإله مجوب غير بس بمصف بس بيو ويبقيخ موي مقل الطوبة بسم الإله نجن جكتر بس بنصف بس بيو ويبقيخ موي مقل الطوبة موي بس بتختي كوني دف بس تدف ولا تشاو بس بوفي دق دفاي واج مقل الطوبة دقم صلص بس بدف لارير كتيري تاي tewluma kon tay nga xam luy magalu tuba muy bis ba tax tay nga tal yor tere yar sa sikim dina sawar ga ak di di nga gor ya jëm tuba muy bis ba tax tay nga tal yor tere yar sa sikim dina sawar ga ak di di nga gor ya jëm tuba lu jitu bis bi ku da bañ non bi xeyna ko ray ku feex ci diinem na fonkan magalu tuba lu jitu bis bi ku da bañ non bi xeyna ko ray ku feex ci diinem na fonkan magalu tuba ki tax nga tax so amé jom war nga koy taxanal ki tax ñu tax ab bisam moy magalu tuba 18 ci wéru safar moy bis ba ahmaduna gennon dajé non ya da bañ nit ñi xam tuba 18 ci wéru safar moy bis ba ahmaduna gennon dajé non ya da bañ nit ñi xam tuba ngir yalla ak sun dimbal rek mo taxone mulakhas deddu njabot geek nya da jaayante fi tuba ay ati at la fa def at nu mune ñuy gëna ful na tom ya ngir bañ mu del seek ndam ci bir tuba mom rek ka dem del si maslawul tasalitulit te yewi di wax lamu da wax bam jugul tuba إلهنا يا نصارى جل عن مثل توبوا له واتركوا التفليس تدم توبا مو بري ندم تندمو لن يلا لجس ديغلو ما واخ بام نيوي لام سانتو توبا مو بري ندم تندمو لن يلا لجس ديغلو ما واخ بام نيوي لام سانتو توبا ndigal la moy daf mi won sa mbekte kum di sa mbek bu bis bi delse te bis bay magalu tuba nang ma ci sante lewat bur yalla kon lu mam ci tukki bi bok ko ak yow cey borom tuba ku am ginar wala khar ba nak ba japp gilem bum naw te bum xeb na dundal magalu tuba ko am ginar wala kharba nak ba japp gilem bum nawte bum xeb na dundal magalu tuba billahi ki modi ba nafa'in bila dararin mom rek ka sonnon ba am añ jox ko wa tuba mbolem tera ngay ak xewal yi mon ko may sant le ko sant ko war kon ila tuba mbolem tera ngay ak wali mon ko may sant le ko sant ko war kon ila tuba ku leblewul wara fay kuy gor bisuk fayangi nañ wakh gali te magal magalu tuba nun jek nan magal ko rek ci dess nañ def ba def luñ manul ngir magalu tuba safar la nit di rawek ma sam ku yewote xam ci gamu lay dor di wajal magalu tuba safar la nit di rawek ma sam ku yewote xam
ci gamu lay dor di wajal magal tuba la in shakartum ko kay tafsir te beug mu wer dis wit ci weru safar wajal te ñu tuba wa in shakartum ko kay tafsir te beug mu wer dis wit ci weru safar wajal te ñu tuba kon da nga gis la zidannakum jabu wer añub safar dafa tew li worna wa tuba di bernde ñaar fukki fan at muné ngay gëna man do perte do daanu yemna magaluk tuba di bernde ñaar fukki fan at muné ngay gëna man do perte do daanu yemna magaluk tuba mo jar mirasu mo jar dox gabo babawal xawma ci dunya lu jar magal si wo tuba bis la buñi sante tay ziaré ahmaduna julit ñi benno di dundal diine bir tuba bis la buñi sante tay ziaré ahmaduna julit ñi benno di dundal diine bir tuba mbokku ya joko ñebi wala reñu dajé waat kom kom bi yep di dox ci magal tuba murid ya jël seeni keur jox gan nya ken du khatal bernde ya gendo ku neyem magal tuba lo gis ci bernde ba ko yem far lenen ne jalagn rawdur rayahin di bernde ruh ya ñew tuba lo gis ci bernde ba ko yem far lenen ne jalagn rawdu rayahin di berndel ruh ye ñew tuba kang fore yep dajé ñuy jang ay limilim ci alquranul karim ngir magal tuba ahlul qasida ye ñom ñippay dajé di durus ñey yëkëti daaj di neexal magal tuba ahlul qasida ye ñom ñippay dajé di durus ñi yëkëti daaj di neexal magal tuba bay faal ya rakaju seen dikkar sa jolli ca kaw ñuy daanu leer ak wax ja jëf borom tuba mbegum sëriñ baangi moy sun mbekte nañ ci taxaw téro ko mbek gungé ko mbek ngir borom tuba mbegum sëriñ baangi moy sun mbekte nañ ci taxaw tero ko mbeg gungé ko mbeg ngir borom tuba mbegum serign baangi moy sun mbekté nañ ci taxaw tero ko mbeg gungé ko mbeg ngir borom tuba te yen ñi yor zahirus tuba ma fatali len ngeen ru serign bi te def ay jéego bir tuba nawet bi mo tax ba ken magal si wul dulu gën gas len kanali te leral yon yi bir tuba nawet bi motax ba ken magal si wul dulu gan gas len kanali te leral yon yi bir tuba ndongali fallu ture don beg di teru mbegam yal nay mbegum kep kuy waj magal tuba bur yalla dolil sa xewal mustafa ki ñoñam li fi magal gi di don mbektem serigne touba bur yalla dolil sa xewal mustafa ki ñoñam li fi magal gi di don mbektem serigne touba subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.